si gars yi dafa moo fi ñëw waaw Medina barki yàlla mais mbër waxal ak la presse mais mbër félicitation waxal ak presse mbër waxal ak presse mbër félicitation mbër waxal ak presse non am problème yéen mbër félicitation vraiment Sénégal bi yëpp dañoo am fierté ci yow maa ngi leen di gërëm waaw di féliciter aussi suñu sista bi ñu ngi daje voilà man jaar ñu koy féliciter moom tam xam nga demoon jongante ji voilà waaw ñu ngi koy encourager di ko ñaanal voilà moom jigéen la gëree la bu amee fitu génn rek dem uti ndam mais Tapha Tine fa lay jëm ñëpp ñoo ngi naan nganu lañ bëgg non les beneen side la mais instant yi ñu ngi Sénégal inshallah kan ngay door mu daan Modou ngay door mu daan déet waay Tapha inshallah Kale mu gaaw c'est pas le marabout là c'est Diop ñu do am droit de journaliste yi nar a njàpp fi laa ko nar a gisee journaliste yi allo boy fi ngeen nekk allo jaari bis yaa ngi ne la bis yaa ngi nii bay demal man dinaa ko
mi ngi doon dem ba 600 mais daa gis saa commencé day jugaat yow tey ko fi nii ba dañuy am oto boo xamante ne dinañ mën a téye nii ba 600 rek. waaw te li yomb billaay wala doomu Sénégal bi ñu def ko ni maam ah billaay wax dëgg yàlla ndeysaan léegi ma xaar booy nan dem ki na ñaa ngi noonu si oto bi kenn ñaar moo ne noonu ca kanam ki ne looy wax tey sénégalais yi wax naa ba pare. waaw loo leen di wax rek wax naa ba pare billaay. waale loo leen di waxaat wax naa li ma mën xaw ma wax naa man moo def interview sax. dégg nga nee na wax na ba pare ndeysaan moom bu seet oh quel bel mais chef lii moo doon ma ko andi mais Fatou Ndiaye seen xeetu simple di saraka ji sànq caat dama dajeeg moom fii mais ni ngeen simple lan la voilà yow yaa jiitu na dégg xale yi baa nopp nañ leen ana dee nii officiellement mais Fatou loo yëg tey kontaan rek billaay yéen ñëpp laay wax rek si kontaan. mais danoo gis biso bu nekk see rek daa jooy dañuy tourné. ok. biso danoo gis bi mu génnee gis nit ñi rek daa sa mbóor a ngooñ mais c'est normal ama ku sañoon tey chance looy def rek sa waa dëkk jiital la ci. tey bu génne fekk image bi même bu gañewul sa saa si plaisir man mi sax dama kontaan te dara xew lay naa ci sama biir xol kontaan naa. mais danoo gis émotion bi nga àndal mais bu sa ñëw na yëg ci oto bi waaye bi mu wàccaatee oto bi léegi dem ci van bi daa wàccaat ñëw daw laxas la dama dem di ko tooj naa ko nga ñëw nuyu woo ma moo tax mu wàcc ñëw. c'est ça kon loolu tax mu wàcc daw laxas la c'est normal c'est le chance bi dem. aco kon ñu bàyyi la ba ci kanam d'accord merci. aywa dégg nga noonu Fatou Ndiaye ni mu ko waxee daa dem tooñ ki nga xam ne mooy Mame Bousso ne ko da ngaa ñëw nuyu woo moo tax Mame Bousso wàccaat mais dañ koy gis Tapha Tine tamit daw ñëw laxasoo seen Tapha Tine waaw Tapha Tine moom Mame Bousso ñoo yor seen doom waaye mu sëñ si oto bi léegi noonu ñu ci van bi waaw noonu ci van bi moom ba tey mu ngi ci jooy ba tey pare mu ngi ci jooy Mame Bousso ba léegi ñu jooy émotion bee ko jàpp émotion bi moom Mame Bousso vraiment ndeysaan ndax itam yombul ndeysaan nga dem fi ngay dem ñu naan da ngay caa da ngaa def foofu da ngaa def pour caaxaan ndeysaan nga ñibbi si Sénégal yëpp xale yëpp génn ñëw teer vraiment fees dell na yàlla naan ñëpp def ñu gaare ak ay oto yu ndaw te am na ñu bàyyi si sa tey moo amoo bët moom Tapha Tine mbër. Mame Bousso moo nekk ci bande bi noonu dem Mame Bousso noonu gis nga mbooloo Boubacar kawaay moo coordonné lépp sa la soxna rek barke sant yàlla mais sant yàlla rek nit ki dem na ba dem na ñëw na jàmm sant yàlla bu baax baax leen si sax laay waxee sax kon rendez-vous Cissesse dégg nga muy coordonné bi si rendez-vous Cissesse si woo yaa ngi noonu di la nekkaloon foofu si sëñ waa ji ndeysaan Esa
incha allah. Jàmm